wax na itam ne ñaar rakka yi njëkk fajar loolu it na nga ko fonk ndax lu ñu xemmeem la te bari lool ay njariñ te boo koy jullit na nga ca jàng alam nasrah ak alam tara kayfa yooyu imaamul Ghazali moo ko waxoon sëñ bi nettali ko muy suuratu sarxi ak suuratu fiil ndax ñaar rakkaay fajar yooyu yonent bi daa wax ne moo gën adduna ak li ci biiram adduna ak li ci biiram nag xëccoo bi yépp boo gisee ci adduna ak li ci biiram la mboolem ni ngay kër jéeg dugg beeg génn bi yépp ci adduna la ne te mboolem adduna ak li ci biiram nag julli ñaar rakka yooyu moo ko gën fa suñu borom tabaraka wa taala loolu lu rëy la moo tax suñu wax ne yow it loolu it dee ko dundale waxtu wi waaw bu fekkee saxal nga ko bis bu ne ñu bindal la lu gën adduna ak li ci biiram te yow ba sa dund day jag yow moom dundal nga waxtu yépp yow